ngir dara bañ leen rëcc ci ay information abonné leen ci Kodiolé TV bindal ci barre de recherche ci YouTube Kodiolé TV bësal s'abonner bësal cloche de notification bi ngir lépp lu ñu dugal nga jot ko ci saa si Kodiolé TV votre chaîne préférée Kodiolé TV sunu moomeel. وظالمين من كفاني الصدمات سعادتي عند الإله الله لي ظهرت عند ذوي الملاهي لم ينحني عند ذوي الخمور سوى رضا باق أموري. ànd ak bokk yi nga xam ne ñoo yor commission culturelle bi nga xam ne ñu ngi ci waajtaayu magalu Cheikh Abdoul Ahad muy war a doon le 23 Sawal li ñuy def nag. ak teewaay bi ñu teew fii yëpp ñu ngi ko def ci ndigalul Serigne Sidi Mbacké moom Cheikh Abdoul Ahad ñu ngi koy ñaanal sunu borom yàggal ko fi te wéral ko moom moo ñu jox ndigal ci nañu su magal gi jubatee tànn ay bokk ñoo xam ne ay woroomi xam-xam ñi ngi ci ak ñoo xam ne ay gëstukat ñi ngi ci ngir bëgg nit ñi jariñoo Cheikh Abdoul Ahad njariñam lu mag loolu mu amoon ak jikkoom yu tàdd yooyu ak melokaanam yooyu mu amoon ñu di ko fàttali nit ñi ngir ñu mën cee roy jariñu ci loolu mooy waral nag su jubee lenn ci ñi nga xam ne ay kilifa lañ te mën a indi ay seede ci moom ñu def ko kàddu yi ak seede yi nga xam ne mën nañu ko jox ci Cheikh Abdoul Ahad buñ demee ba ci kanam ñu fàttali ko thème bi nga xam ne moom lañ tànn ren ngir mu indi ci ay seede ci biir loolu nag ci jataay bi ñu ngi ci ànd ak sëriñ Abdoul Ahad Jaxate mi nga xam ne mooy président commission bi moom sëñ Cheikh Jaxate Tundóodi ànd ak sëñ Abdoul Ahad Maam Asta mi ngi ni moom bay sëñ Bousso bi mu sëñ Mbàkke Kanni ànd ak sëriñ Abdoul Ahad Bousso moom sëriñ Maxtaar Faati Kanni ak man mi nekk ci kàddu gu di Abdoul Ahad Bousso moom sëriñ Cerno ñu ñëw teew fi ngir wuutu fi sunu yeneen bokk yi nga xam ne ñu ngi ci yeneen i liggéey te bokk ci commission bi kon sëriñ bi ñu bàyyee la kàddu gi rek nga nuyoo teew indi yan seede nga ñu mën a indil ci Cheikh Abdoul Ahad rek ak yu ngeen jëflante yoo xam ne mën nga ñu cee laabire. nawwir fuaadiya wal israh sadri waj'al jihaadiya ka yawmi badri. bokki jullit yi taalibey murid yi ñu ngi leen di nuyu di am mbégte mu rëy ci jataay bi nga xam ne ñi ngi koy amal ngir waajale ko bisub kenn ci njabootu xaadimu rasul muy kenn koo xam ne ku ràññiku la ci diine ji di ko ràññiku ci tarixatil muridiya bi yëpp muy as Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ibnu xaadimu rasul muy jëmm joo xam ne nag kenn ku nekk boo waxee ci la nga jot a séq ak moom rek loola dafay doy seede ci lu baree bari ndax moom ku ne xam na ne nekku foon rek ngir jiite yoonu murit waaye diine ji yëpp la jiite woon daan ko dox na mu ware di ko séq ak mboolem kilifa diine yi ci réew mi mboolem turux yi nekk ci réew mi yëpp ku ci nekk am na ak yow ay jëflante yoo xam ne àggoon nga ci moomatoo sa bopp ci moom rawatina bu masaana toog ba yëkkati kàddoom ñëpp a koy teewlu ngir man cee jariñu ndax xam ne diine ko tax di wax lislaam a ko tax di wax ju mat sëkk te li muy wax lépp ku ko dégg xam ne ci xam gu wér la ko teg ba noppi jëlee ko ci xolam te dañoo wax ne nag lu jóge ci xol rek lay dugg loolu nag kenn ku nekk ci liñ ci jot a fàttaliku ku ne xam na ne doon doomi Sëriñ Tuubaa rek doy na lu ne waaye amoon na ci may yàlla goo xam ne gi gu ràññi ko la ndax bokk na ci waxtaan yi mu daan def ci jullikaayu it yi benn kilifa wax na ma ci jamono yooyu ne daf ci doon waxtaan ak moom biñ jullee tabaski ba noppi bañ dellusi ci kër gi muy yéem waxtaan wi di ko wax ci kanamam mu ne ko day li ma bëggoon sax ñu bari xam ko te mënuma ko wax mooy jamono bu may jógee ci kër gi xamaguma lu may war a wax waaye bu ma àggee ci jullikaay bi dafay mel ne dañoo bind li ma war a wax sëppal ma ko ci sama kanam kon loolu nga xam ne meneen mbir la loolu nag taxawaayam doon loo xam ne boo xoolee ci diggam ak bokkam yi rek ñi mu bokkal Sëriñ Tuubaa daf koo yaataloon ndax kilifa ngir nga mate ko dëgg-dëgg mën a yilife itam dafay am melowoo làmbool te moom yàlla da ko dimbale woon mu làmboo melo yu kawe ndax yilif ñëpp ba noppi nangu leen a féete suuf
ku ci ne nga jox ko àqam ba wëlbatiku fab sa àqi bopp sax jébbal leen ko. noonu la daan doxee ndax mboolem ñi mu bokkal Serigne Touba jamono boobu nun fekke nañ ci lu baree bari ndax bi muy door a toog nekk xalifa Serigne Touba Serigne Fallou di fi door a jóge man booba yaakaar naa ne mokkal naa alxuraan ba ci beqi laay toll fàttaliku naa ci lu baree baree bari ndax daanaa dox ak sama tànk di fekki Serigne Fallou ci këram. kon loolu am na lu bari te booba xam naa ne doomi Serigne Touba yu bari ñu ngi fi ci ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi waaye Serigne Abdou Lahad daf daan def képp kum ci war a seeti sax wala mu waroon laa woo nga wuy si ko day taal otom jig di la wër dem ba sa kër muy ñu góor ñi nag di ñu jigéen ñi man fàttali ko naa fii rek bis mu ñëw ne dafay seeti soxna si bi mu ñëwee ñu ne ko soxna si dafa ne ci néeg bi ci ginnaaw benn kaas kare bu nekkoon foofu ñu ne ko dafa mel ne ku fatu mu ne bu ko kenn fëgg de kon nañ ma wutalub toogu fii rek ma toog fii waaye bu ko kenn fëgg nga xam ne dañoo gaaw wax bëkk néeg bi mu daw fexe ba yéeglu ba wax ko soxna si daal di ubbi waaye nga gis moom melokaanam ci yëpp li ma faral di wax ne ñoom daanaka jëmmi Serigne Touba rek lañ doon xoolante ci seen biir duñ xool ne kii man góor laa wala kii jigéen la duñ xool ne it kii maa ko mag wala li ma ko magee bari na ñoom jëmmi Serigne Touba ji la mel ne loolu nag yàlla dafa defal Serigne bi loo xam ne ci njabootam daanaka doo ko gaaw a gis feneen ba tax na ñoom ñu xamante woon ci seen biir ndax warmaal jëmmi Serigne Touba ji rek jaral na leen ku ci laal ku ne ñoom foofu lañ jàpp ne fi lañ mën a jariñoo ci sëñ bi nga xam ne seen cëru bopp sax duutuñ ko gis Sëñ Abdou Lahad nag taxaw ci taxawaay boo xam ne bii itam ci ni mu taxawee woon jàpp njabootu Serigne Touba googu ndax ni mu jàppi taalibe yi yëpp xëy na danañ ci ñëw waaye ni mu jàppi njabootu Serigne Touba gi dafa yéeme ndax dafa gannaawal njabootu boppam ba noppi foofu njabootu ñooñu nag jiital leen ndax ñu ci bari ci nun ñi booba suñuy wayjur a ngi dund waaye la muy séq ak sa wayjur te dara du ca manqué na lay wëlbatiku di ko séq ak yow mi mu jur te xanaa koy séqal ci wayjuram tam nekkoon fi moom njabootam waroon nga ko mën a bàyyee ak moom waaye day wëlbatikuwaat jël njaboot googu di jëflanteeg ñoom ba yaakaar naa sëti Serigne Touba yu bari tey koo ci wéetaloon bu la waxee rek lam mas a séq ak moom ak fa mu ko mas a taxaw loola day doy sëkk taxawaay loolu kon doon lu ràññiku te booba njabootam a ngi fi waaye mus sa jiital benn doomam ci njabootuk ñi mu bokkal Serigne Touba lim daan defal njaboot googu sax genn wàll gi daw ko defal njabootam loolu nag doon taxawaay boo xam ne dem na ba ci addiye yi ñu fi doon andi bu addiye masaan ñëw rek kër doomi Sëñ Touba yëpp yu góor yi jigéen yi dañ koy yëg ci lu matul 24 heures ndax niñ koy yëgee mooy da ngay gis ñu commencé séddale ndax nit ñi xam nga taalibe yi ku ci ne la nga am rek ngay joxe addiye ñi nga xam ne ay tëgg lañ ay indeeg ay tameek ay yëf-yëfaan ñenn ñi wuude yi di indi ay dàll ñenn ñu ne ca la ñuy liggéey ca la ñuy sarsi camion ba mu fees ñu ñëw waaye bu ñëwee daf naan bu ci dara wàcc dugg ci sama biir kër gi daal di bind benn liste jox kenn mu nekk ci kanam oto bi mu ne ko wëral ndax lu fi ñëw alali Sëñ Touba la te njabootu Sëñ Touba gee fi nekk waaye sama kër gi bu ci dara dugg nga xam ne am na ci yoo xam ne buñ koy séddale sax dafa yéeme ba ci nappkat yi jàpp ay jën ak ñooñu ñëpp it luñ ciy indi ci addiya bu ñëwee du nangu dara dugg ci këram waaw waaye day wër lu doomi kër Sëñ Touba yëpp fu ci ne mu wax lim bañ fay wàcce ba loola jeex tàkk kon kooku yaakaar naa ne bu ko nit ñi fayul woon it bu ko suñ borom fayee rek ci njabootam dara du manqué te loola la xamoon ba tax mu jaarale leen ci yoon woowu mosu leen a doonale ci boppam lenn lu ñuy saax-saaxee wala nga gis leen di leen ñee ci seen bàyyi nekk xalif général de Mouride te booba lu ci nekk booba bu fekkonte ne noona la demee rek duñ jeexal dara waaye tey jii fam leen jaarale woon ndax am na kenn ci njabootam ku ma mas a nettali ci jamono yooyu ne ma dafa doonoon sama wëllëre ñu jaxasoo lool mu ne ma bis damaa ñëw ci sëriñ bi am lu may sàkku ci moom ndax bëggoon a tukki ci réew yi Afrique yi nee na mu ne ma waaw da ngay dem ba ëllëg nga dellusi fi nee na ma dem ba ëllëg ma am ku ma wax ci ñi ne ci kër gi ne ma tee ngaa ñëw seet si waat sëñ bi ba xam ndax kat am na
ci bokk yi yeneen yi bokk ci yeneen yoon yi ku fi ñëw koo xam ne yëg nañ ne jox na ko lim bu takku ci xaalis te ngaa ñëw nga seet siwaat ko ba xam. nee na ma daal di dellusi nee na bi ma ñëwee nuyoog moom ba noppi fañ xaw a wéet nee na ma ne ko sama yoon woowu ma la doon wax de laa la doon fàttali nee na mu ne nit ki sama loxo ne ma waaw kaay nee na ñu daal di dox ba ci ñaareelu kees yi fii ci kër gi nee na mu ne ma diw ma ne ko Mbàkke mu ne ma damaa bëgg ngeen xam ne de lu du taalibe du ngeen ko donn ci man daal ne ma néebee day alal ju baree nga fa waaye bu ma sañoon du ma ko jëfandikoo sama njaboot duñ ko jëfandikoo boo ma noppee sonal nag ma tibb ci jox la loo taseel yaa xam nee na ma ne ko doy na sëkk Mbàkke kon ñaanal ma rek nee na mu daal may ñaanal nga xam ne moom ràññee gi ci biiram ak ni muy doxale lu yéeme la ndax li ko gënoon a yokk dimbali it xam gum xam àdduna dafa xamoon àdduna xam nga doon sëriñ baax na waaye xam àdduna it te loolu da koo dund door a toog jaxasoo xeeti nit yu bari nag ba xam la ne ci ñoom ndax nit ñi ku leen bëgg a xam fokk nga jàngat leen ci seen biir ndax jikko yi dañoo bari te bokkuñu moom nag loolu la ko yàlla dimbalee woon ndax taxoon na mu teel a wutit ay mukallaf di ay kilifa ay seex yu bokk ci yoon wi woo leen ba ñëw mu ne leen damaa bëgg di diisoog yéen a ngi ci bitti maa ngi ci biir lu ngeen yëg ci bitti fexe leen ma yëg ko ñu bokk ko waxtaane mayit bala maa def dara ci biir waxtaan ceeg yéen kon na ngeen xam ne mbir mi noonu la demee di séq ak kilifa yooyu di waxtaan ak ñoom loolu tax na lu mu masaan di bëgg a def dana def diisoo yi mu war a def yépp ba dajale éléments yi mu war a dajale yépp nag door a jëfandikoo wa saawirhum fil amr fa isaa asamta fa tawakkal ala Allah loolu moo daan tax décision bu mu mës a jël du ca deltu ginnaaw te da koy ñeme te day xam mujj gën a muy mel waaw ndax fexe na ba xam jeexit yi ci war a am yépp xam na ko ba peeg ko loolu kon ci xam àdduna la bokk li waraloon it nag kenn mënu ko woon a gàntul nga xam ne kenn ku nekk te li gën a neex ci kilifteef mooy nit ki ñëw ne la nangu naa nga yilif ma waaye mënuma laa ñàkk a yilif boo ko waxee rek boo geesoo doo gis kenn moom nag loolu la amoon yilif na nit ñi far force ndax leen noo xam ne yéege na leen noo xam ne loolu koo ko def mënoo koo ñàkk yilif tax na njabootu Sëriñ Tuubaa gi ñëpp maasi nangul ko taalibe yi nangul ko seen njaboot yi ndaw yi ñëpp nangul ko loolu nag taxawaay bu mat sëkk la te koo xam ne kii bi sa wayjur di dund ci la tàmbalee taxaw bu sa wayjur làqoo mu yokk taxaw baati ndax man maa ngi fàttaliku rek toog naa ngaa boo xam ne fekk booba daf maa yebal ne ma nga ngir nga sañcaati këru ngaabu gi mu wax koon taane ko sëñ Abdou Khadir daal ne ko nag na nga ko woo wax ko ne ko lii maag yow ci jubóo ndax damaa bëgg mu sañcaat ko loolu fin 84 la sëñ Abdou Khadir woo ma Mbàkke ci këram gi benn takkusaan ma ñëw mu ne ma sëñ Abdou kat dañoo waxtaan ba dañoo jubóo ci nga dem yeesalaati kër ga te nekk fa te boo ko defee day dana baax ndax danañ ci bég nun ñi te soxna si dana ci bég fa mu nekk daal ne ma xanaa xamoo ne Touba dëkkub dajewukaay la moom sëñ Abdou Khadir mu ne Touba dëkkub dajewukaay la nun mag ñi sax ku ci ne am nga barab booy làqu ma ne ko fas nañ ko yéene de ni ngeen ñu ko digale rek xam nga moom nag daa xaw a bari fitna bu daal ne ma suba ca ngoonkat rafet na danaa la yebalal wata bu mag bi mu jël sil la say bagage xam nga loolu dafa jàmp ca suba sa ca takkusaan rek taxi mbaar bi ñëw gaare fi ma it fi mu may fekk bi ma waxee lool nag ma daal ne ko xam naa ne de bëgg naa koo jëfe lool waaye nag bëggoon naa it ngeen am lu ngeen ma ci fàggul mu ne ma lu mel nan ma ne ko xanaa bu ma fa nekkee bañ am soxla fenn te xéewal yi di ma fa fekk mu ne ma loolu de boo fa demee sikkuur ne luy sëb cër ci sëñ bi dana la fa fekk ma ne ko kon nag doy na sëkk sant nañ bu baax ci suba sa ma ñëw ci sëriñ Abdou Lahad fekk ko ci mbaar mi xam nga moom dafa aada woon
lu topp ci ay 11h jëm midi rek mi ngi ci mbaar mi ci bitti ma ñëw nuyu ko ba noppi mu ne ma gis nga sëñ Abdou Khadir ma ne ko waaw mu ne ma waxtaan ngeen ma ne ko waaw moo taxoon sax may ñëw ndax dane tey ci ngoon dana yebal wata bu mag bi mu jël si ma samay bagage mu ne boo fa ne jàng de xam ne moo gën ci yow waaw waaye gis nga ñoom ni ñu yilife nit mayit bi may dem ma daal dina nag naa jaayante daal ñii samay kilifa lañ waaye bëgguma ñu may gis waxtu ne wala ñuy jàpp ne soxla naa dara keroog bi may dem courant amu fa ndox amu fa dara amu fa waaye damaa jënd lampi pétrole yu bari wut bidon 20 litres yi ñu sol ko pétrole ba mu fees ma yóbbaale bu timis jotee rek donc ñëpp ko indi sa lampe ñu duyal la pétrole nga dem taal ni nekk ci noonu ma nekk fa 3 weer sama tànk jëmul Touba waaye li lay xamal ne ñoom ni ñu yilife nit yéeme na bis boobu xaw naa cee yéemu ndax sëñ Abdou Khadir dafa yebal sëñ Jili Gànnaar ne ko mu woosi ma 7h du matin sëñ Jili Gànnaar ñëw fëgg ma ba ma génn mu ne ma damaa defoon ne sa ubbi ko ma ne ko ubbi naa kay mu ne ma sëñ bi day lay woo sëñ Abdou Khadir ma ne ko waaw mu ne ma man nag boo génnee bay boo nga dem ndax daf maa yónni Mbàkke Xewar damay jaari Mbàkke Xewar door a dellu ca moom kon yow mën ngaa taaxeeru tuuti ba ay 8h jot wala yooyu rek nga dem ma ne ko waaw ndekete ci bis boobu it sëriñ Abdoul Ahad yónnee na ndaw sëñ Modou Mbàkke Njeeta mu di ma woosi bi ma jógee Ngaabu am na ngóor suma àndal ci oto bi ñëwee ba jub station boobu xaw a baare kii bi Elton bi nga xam ne ci la yoonu tiib bi soqi ko fi la taseeg sëñ Modou Mbàkke Njeeta mu yore benn R16 waaye xaw ma woon ne nag ci man la jëm moom mi ngi jàdd jëm yoonu Ngaabu ma jàdd jëm surtout yoonu Touba bi ma agsee rek jubali kër sëñ Abdou Khadir bi ma demee yàlla dogal mu fekk sëñ Abdou Khadir dugg na di julli yor ci néegam boobu mu fekk sëñ Abdou Baaxim sëñ Massamba mi ak mbooloo mu bari toog ci saal bi sëñ Abdou Khadir ba mu yàgg rek mu ubbi buntu néeg bi daal ne ana Modou bi ma doon woolu ñëw naa fekk bi mu ko daataan wax Modou Mbàkke Njeeta moo ma fa fekk ndekete ñëw na Ngaabu ñu ne ko sëñ Abdou Khadir ko fi wooyu mu jubal si direct que sëñ Abdou Khadir ñëw ne ma sëñ Abdou Khadir sëñ Abdou Lahad de moo ma yónni woon ci yow ma ne ko man kay tase nañ Mbàkke waaye xaw ma woon ne ci man nga jëm waaye xàmme naa la mu ne ma man nag gisuma la woon mu ne ma sëñ Abdou Lahad de dafa ma ne woon balaa jóge fee mu toog nga fekk ko fa te léegi nag xaw ma nu ñuy def ma ne ko may de sëñ bi gisaguma ko mu ne waaye comme ubbeegul te day julli yor buy ji sëñ bi xaj na fi te may ñi mu maa dem ci sëñ ba di wax lenn te ñoo dem nga gis sëñ Abdou Lahad bu ko defee du yàgg nga del si fekk sëñ bi ubbi ma ne kon nañ def noonu waaye nag ma dugal ci xelit daal di ne ngóor si ma àndal da ngay toog bu fekkee sëñ bi ubbi ni ci diggante bi bu fekkee laaj na ma rek nga ne ko day waajal waxtu bi ndax moom boo ko ne day waajal waxtu bi rek lay rafet ci moom lay doon bi ma daal di ànd ak Modou Mbacke ñu jiitle ci sama oto ba agsi kër sëñ Abdou Lahad bi ñu agsi sëñ Abdou Lahad benn saal boo xam ne ruqewut sax xaw ma nga fa ba léegeem déet waaye ci kees yu njëkk yi la moo ko sëñ Moustapha Saliou rek ñoo fa nekk bi ma agsee nag mu nuyoo tàmbali jàmmante ana waa Ngaabu ma ne ko ñoo nga fa bi mu tàmbalee bëgg wax ma ne ko ndaw li sax de dafa maa fekkoon sëñ Abdou Khadir woolu ma te ñoom ñaar ndeke yëgoowuñu woon mu ne ma ahadi ma ne ko waaw mu ne ma gisagoon nga ko ma ne ko déedéet mu ne ma kon demal gis ko te ñëw ci laa yéemu ci doomi Sëriñ Tuubaa bi ma ñëwee ba yéeg escalier salle bi ci la sëñ bi ne koccet nii bi di ma laaj da bi ne ana Modou bi ma doon loolu ndax ñëw na ngóor si gisaguma ki ma fi bàyyi woon bëgg a jóg di joxew lay mu ne ko ma nga ne waaw mu daal may woo ci biir néegam boobu yaakaar naa ñi fay dugg bariwut waaye waxtaan nañ fa loo xam ne day jeexital ci man ba léegi ba ma fa jógee waaye nag moom jotuma ko ne ko sëñ Abdou Lahad waxoon na ma jotuma ko wax dafa wax ak man wax ju xóot rek ba noppi ñu tàggatoo mu ne ma kon yaa ngi dellu Ngaabu ni ma ne ko waaw mu ne ma jëfe nga ndigal de waaye doo ko rëcc bi ma ñëwee ci sëñ Abdou Lahad mu ne ma gis nga ko ba noppi ma ne ko waaw mu daal ne sëñ Moustapha randu sil nii ba dégg li ma bëgg a wax ak sa mbokk mi
sëñ Moussa Sall yu ñëw jege mu daal dema daal dara wëralutu wata bi de xawma nag loo wax ak sëñ Abdou de waaye man de li ma lay doye mooy kumpa gu metti gee tax ma di la woo ndax yow de lu bari xam nga ko ci sama diggal soxna si ci bokk giñ bokk sëriñ bi waaye kóllëre gi doxoon suñ diggante ak ni mu réyee fi man bu ma sañoon du ma toog diir bu toll nii te gisuma la sëñ Moussa Sall ni ma loolu di kon tuub rek ci sës ma ne ko ñoo ngi koy tuub bu baax te di ko jéggalu fekk na ma it booba wax dëgg jaayante gi ma jaayante rek ne bëgguma daal di jege kilifa fu ma toll day xaw a doy waar ci man mu daal di wax ma fa yu baree bari rek ba noppi sant daal ne ma nag daal ne sëñ Moustapha waxal fii ku ma wool Xaadim Gueye boobu moo yor benn taxi mbaar ci kër gi ñu mun a ko demal fee ci magasin bi ci Aliou Sylla demal mu defal la ci ceeb ak pepp ba mu fees nga yóbbul ko Modou Ngabou te ñëw nga xam ne oto bi bi ma jógee fi man bi ma demee ab diir laa toog rek mu agsi waaye da doon laal suuf sax ndax diis gum diis ca la tombeek jamono yi sëñ Mbàkke Madina nelawe te diggante soosu ceeb dafay manqué as ndiir soo xam ne kilo ceeb juróom benn fukk lañ ko doon jaaye te doo gis ko la ko jaay dëkkandoo yu bari ak ñu bari commencé sax di jëfandikoo yu kenn xamul sëñ bi am na ci kër yooyu boobu àgg nañ ci kaw gi di fab ràkkal ji di ko laax sax di ko ndax ji boo yoroon juróom benn fukk sax doo gis foo ko jënd saaku ceeb yi nag nekk saaku ceeb yu rëy yooyu si saal yi am xoolu wert bi mayit ma ne lii kat naa ci liggéey la yàlla mayit ma tepp ci ay saaku ku ci xaw a doon kilifa ma jox la fukki kilo yeneen dongo yi par juróomi kilo waaye ku ci ne loo jox day mel ne rek sëñ bi dund bu dul jeex la waaw nga xool loolu ak yëg googu dafa rëy te man dañ cee jaar fu bari ndax fa mu tàmbalee am na ci boo xam ne xam naa nettali yëpp moom xaju fi ndax temps bi sax du ko maye waaye am na boo xam ne 82 ma dem Dakar jënd fa benn 504 benn naar libaane jaay ma ko bi ma ko jaayee oto bi taaru lool te booba oto demewut nii mu demee boobu soxna sëriñ Abdul Xaadir mi ngi gane soxna may sikaab ma daal ne naa dem sëriñ Abdul Xaadir ñaanal ma ci ma door a dem Touba bi ñëwee ci sëriñ Abdul Xaadir bi ma ko waxee rek daf ne damay génn ba ci oto bi kat ñaan ci kon anam mi ngi ci bunt bi ma ne ko waaw ma daal ne ngóor chauffeur bi randal si ko bi mu ñëwee mu ñaan ba noppi ma départ ñëw Touba gis nga bi ma agsee Touba ci ëllëg sa benn kilifa jóge kër sëriñ Abdul Ahad te xam naa ne ku jege sëriñ bi la mu ñëw ne ma man kat dama dégg booba lu fi nit def rek mu tëyal a tasaaroo ndax dëkk bi booba tollut ni ak ni yëf yi demee waaw mu ñëw ne ma damaa dégg ne da nga fi indi oto ma ne ko waaw oto bi de fan yi laa ko jënd Dakar mu ne ma man de dama bëggoon nga làq ko fi barab tuuti ndax sëriñ Abdou Lahad day yëgoon naa yéene ju mu am ci yow ci am oto bu mu la doon toppatool ma ne ko mu ne waaw ma ne ko sëñ bi fu mu nekk fii ne mu ne ma nga Tuubaa Belal ma ne ko kon di sëñ bi dimbale nga ma lool mu ne ma ne ko waaw ndax boobee mu ma doon xalaatal ñàkkul meneen mbokk mu ko aajowoo te amagu ko kon bàyyi rek ma xëy fa suba ñaan loo ko ci oto bi ba mu yëg ne am naa ko mu ne ma yow nag de kon fi nga nekk kawe na ma ne ko déedéet bëgg naa lu kawe de waaye àggaguma foofu ma xëy woo Seex Sylla Moussa bi amoon yaram ni sama wëllëre ma ne ko Seex ñëwal ñu ànd Tuubaa Belel ci sëñ bi ñu àggee li ma xamal ne sëñ boobu li mu wax lu am la sëñ bi dañ ko fekk mu soonu nii ci suuf lala luñ ko basang wala dara sax waaye damaa sëgg wax ko rek ne ko dafa am benn oto bu ma toppatoo Ndakaaru fan yi bëggoon nga ñaanal ma ci waaye daf ne bëreet daal ne ma waaw góor nit ku baax de mbiram du ca nekk kenn waaw góor nit ku baax de mbiram du ca nekk kenn waaye nag taaxir lu tuuti bu may dem ci pénc ma boobu bu xëyee xam nga ma ngay toog ca ron garab yi mu ne bu may dem ci pénc ma ñu ànd fu oto bi nekk ma ne ko mi ngi ci kees gi ci wetu jàkka ji mu ne ma kon taaxir lu tuuti nes tuuti rek mu jóg ne mën nañ dem bi ñëwee ba ci oto bi mu ubbi ñaan daal may ñaanal daal di wuti pénc ma bi mu doxee ay jéego geesuwaat fettasu ma daw ñëw ba tolloog moom mu ne ma nawet bi kat a ngi jub te xam naa ne
ku ne ci tool moom da nga soxlaw fas kon bu subaa na nga fi yónnee si dégg nga ma wutal law fas ma daal di ñëw bi ma ñëwee ma ne Seex si la ma àndaloon Seex kon kat yow yaay dellu si de yaay dellu si ci sëñ bi ndax sëñ bi nee na bu subaa ma yàpp si la fi si kon bu subaa na nga dellu si Seex nag bi muy dem mi ngi sol garam bu yuñ gome Seex Moussa waaw bi ma àggee sëñ bi moom dara yi ne ko waaw sëñ ci la waaw yow nooy defa ko fas ak sa dara yi waaw sëñ ci la yow ku la joxo fas sax noo koy def fi de mu ne ko moom koy dane woon daal bu ma ci jotee ma yóbbu ko kër sëñ Abdou Lahad sëñ Souhaïbou dana lijjanti dong bu ko andil ngaabu man kay loolu dong sëñ mu ne ko waaw daal koy boole ay ndaw ne ko demal ca kees gee tànnal ko fa fas woo yaakaar na dana baax ci moom Seex dem tànn fasu kii ñëw ne ko am na bu ma gis de mu ne ko baax na mu ne ko waaw mu ne ko boo demee nee ko dama koo càmbar bu kut ci gone yi waaw nee ko bu ma ñëwee Touba sax danaa ko woo naka mu ñëw Touba ci ginnaaw suba sax mu yónnee benn oto fii ñu woosi ma keroog bi ma ñëwee ci biir kër gi moog sëñ Abdou Lakaram rek laa fekk ñu toog mu ne ma gis nga fas waa ma ne ko waaw mu ne ma bëggoon naa wu ko gën fuuf de waaye rek danaa la toppatoo lu ko gën waaw wax ak man yoo xam ne daal dal na xel sëñ bi boole kook musuma faa ànd ak benn taalibe buy siyaare mu nangu maa recevoir ci mbooloo musaam dana la sagal goog dana woo nit ne ko yóbbul ma ko ca néebee moo ganam gi ba ma ñëw fekk ko fa am na ci taalibeem boo xam ne ci moom la jébbuloon fekk ko Touba Belal te moom yaakaar booba yàlla doo dogal bàyyam mu xaddam la woon ci yeneen yoon yi mu xëy rek ne moom ci Sëñ Abdou Lahad lay dem mu te mooy taawu góor gi bi mu jébbaloo ci Sëñ Abdou Lahad Belal nag ñu toog lu yàgg gisul sëñ bi mu tiit ne sëriñ bi fàtte na ko daal muy sama wëllëre nag mu ñëw ma ne ko nañ dem ci sëñ bi biñ demee sëñ bi def noonu yóbbulu ma ci benn néeg ci kaas yi ñu toog fa ne suuti sëñ bi ñëw fekk ñu ci néeg bi maag waa ji képp ñu toog ma ne ko kii kat sab taalibe woon dafa jébbaloon ci yow ci at yee weesu di sama wëllëre nag mu fekkoon la Touba Belal bëgg nag ku ko gën a ràññi ndax moom ay waajuram sax dañoo bokk ci yeneen yoon yi waaye mu ñëwoon tey daal ngir jaar si ci man mu daal ni ko wa aatul buyuuta min abwaabihaa waaw kon nag sa bunta ngi nii boo ñëwatee rek boo jaaree ci moom da nga agsi boo ma gisu ci te gis koy doy na sëkk waaw nga xam ne waa jooju ci la ma jàppe ba bi Sëñ Abdou Lahad làqoo sax daf ne man duma la weesu ci loolu ndax yow la ma booleeloon ba fii mu ne mi ngi fii ñëw saa su nekk waaye moom yu mel noonu dafa doon ràññee nit daal jàpp nit xam ko ak xam la tax mu jàpp ko fekk na nag lu bari dama ko daan dox diggante moom ak soxna si ba bis soxna si yàlla da ko mayoon ci étudiant université yeeg yooyu ñu teel koo déggal lool ànd ak moom muy daj ci ñoom lu nekk nag bu nekkee Ndakaaru itam étudiants yi mujj na bu ñu wàccee ñu ci bari foofu la ñuy ñëw mu di leen berndeel di leen toppatoo mujj na vacances bu jotee dañuy ñëw fii Touba mu jënd matelas yu bari jox leen di leen toppatoo ba bis mu ne ma yóbbul ma ñii ci sëriñ Abdou Lahad ndax mën naa dégg yëngu beeg riir mi te duñ xam nu mu demee waaye nag leeralal ma ko li tax may sonn ci ñii boo demee nee ko ñii kat nasaraan bi dañoo sonaloon sëriñ bi lool te ñii nag jàng ba xam la nasaraan bi xamoon ba noppi nag wëlbatiku nangul sëriñ bi mu ne ma nag nee ko lool képp a ma booleeg ñoom bi kero bi ñuy dem fii mbedd mi dafa fees dell góor ñi jiitu jigéen ñi topp ci muuru am na ci jigéen ñooñ takkaayu or yi ñu yoroon keroog kenn ëndaaliwu ci dara dañoo daanu foofu tekki lépp jox Sëñ Abdou Lahad bi ma ko waxee Sëñ Abdou Lahad yëf yi def ko xaal boo xam ne sax yéeme na mu ne ma nee ko lii de Sëriñ Tuubaa rek ko liggéeyloo waaw waaye lii de sant nañ ko ci gërëm nañ ko ci ba fi mu ne boo gisee bataaxel yi mu doon bindanteeg moom maa ngi ceeg lu bari fii yoo xam ne relation yu soree sori la yooyu nag moom la ñuy topp ñoom ba buñ gisatul way jur woowu loolu la ñuy téye dañoo xam ne ñuy sàmmee kóllëre ba bis ci 82 boobu may wax ginnaaw bu ma jëndee oto boobu bis daa xëy yónni bàcc géey mu woor si ma fii mu yor otoom boobu ay 9h 10h ma dugg ci oto bi mu ne ma sëñ bi kat nga daaray kaamil fa la lay woo ma ñëw daaray kaamil fekk alaaji Modou Maama ña ngi toog ne sëriñ bi toog ni yor jikko alxuraan ñu teg téere xasaay di ci wet yi
mu ne ma ñëw nga ma ne ko waaw mu ne ma taaxirlu tuuti ñu dem ci kër ga ma wax la li ma lay doyee. ma toog tuut ba jàng ba àggal daal ne ma nañ dem ci kër ga ma daal di ànd ak moom nga xam ne maa ngi moom ñëw dugg ci ginnaaw biñ agsee ba ci kër gi mu dox ba ci kees yi ci biir mu fàkk ni tànkam rek àgg suuf bi mu toogee ma toog mu ne ma xam nga lu ma lay doyee ma ne ko déedéet mu ne ma waa kër gu mag day soxna yi nekk bar sax muy mag ñi da cee am ko wàccub liggéey mu ne ma nag ci àjjuma ji bu delsee ci lañ ko war a ñaanal te kat foofa bu ma ko mënoon man mii maay dem toog fa ndax maa ko war a taxaw ma xalaat nag nga doy ma fa sëkk ma bëgg nga ñëw dem teewal ma fa wax bi daal xaw naa diis ci man ma ne ko waaw mu ne ma damaa bëgg nag yabal la fa te lu ma fay def nag ci sab loxo laa koy teg ma ne ko waaw loolu de fas nañ ko yéene ndax xam naa ne lu ngeen di santaane da ngeen ci jiitu ka ngeen koy sant ba dimbale ko ci ma ne ko waaye nag su ma sañoon nga boole maag koo xam ne day bu ñu àggee lii nga ma wax moo koy wax ci sa tur te man ma bañ koo waxal sama bopp mu daal di ree daal di ma xanaa xamoo ni Modou loolu maa la ko njëkk a xalaat waaw daal ne ma sëñ Mahamadan Jobbe looloo tax ma di ko woolu léegi mu fekk la fii fi ñu noppee tuuti rek bëkk néeg bi ñëw ne ko sëñ Mahamadan de agsi na mu ne ko nekkoon a jàll si sëñ Mahamadan ñëw fekk ñu toog nun ñaar laluñ basang nag laluñ dara sëñ Mahamadan nuyoo ba noppi jàmmante mu ne ko sëñ Mahamadan mu ne ko Mbàkke mu ne ko Modou mii de laa bëggoon nga àndal ma ak moom ba njaareem yóbbul ma ko ci kër gu mag googee mu nekkal ma fa ba juróom-ñetti fan yi mat ba ñaan nga jàll mu door a dellu si lépp lu ma fay defit ci loxoom laa koy teg bokk ya fa nekk nag dana bari dana yaatu waaye bu fa kenn waneb sañ-sañ ñoom ñëpp nañ wéy ci ndigalam dañ xam ne maa ko fa yebal bu ci kenn xëccoog moom ci dara it sëñ Mahamadan ne waa loolu de ndigal lu mat ndigal la ma ne ko fas nañ ko yéene jëfe sëñ bi daal di def nii loxo mbu mi dugal ci biir génne 300 000 te boobu 300 000 xaalis la parce que kenn dévaluéegul boobu 1982 mu génne 300 000 yi ne ma lii nag damaa bëgg boo demee nga di ca defi dépense ba bañ ne suba la ñaan gi ajjuma lañ koy ñaanal bu alxames ja danaa yebalaat sëñ Mahamadan mii mu ñëw indil la lii dem ci sarax si ma daal ne ko kon baax na mu daal ñuy ñaanal sëñ Mahamadan ne mu ngi lema léegi kon ni ñuy def da nga may fekk sama kër buñ julee ajjuma ba noppi nga fekk ma sama kër ñu jiitle ba njaareem daal def noonu ma ñëw fii biñ julee ba noppi ma daal dem fekk ko këram booba mi ngi woon yore benn voiture Ford bu gudd boo xam ne sëñ Blaata ko joxoon sax ñu jiitle ba njaareem bi ñu àggee mu dajale famille baag ñëpp booba it kër gu mag wax dëgg yàlla soxna yi ña fa jóge sax bëri wuñ googa bari ñu baree nga fa waaye sëñ Mahamadan dafa jël ku koy jottalil mu wax lépp ne leen kat sëñ Blaata ko fi yebal te nee na nag bu fi kenn xëccoog moom ci dara lu mu leen def loo na ngeen ko def te bu ko fi kenn wanub sañ-sañ wala nga xëccoog moom ci dara léegi nag nee na lépp lu muy defit ci loxoom la koy teg loolu dong nga doon sama tànk yi nag nee na itam ngeen wutal ko barab boo xam ne fan yi mu fi am fa lay nekk dal fa moom ñi mu àndal daal may àbbal benn kër Modou boobu bëreegul waaye sax Côte d'Ivoire la ne woon defar kër gu baax ngoo xam ne kenn néew fa ñu daal ma koy ubbil appartement bu baax ñu ne fa bu ñu xëyee nag xëy si ci kër gi te mbedd dox ci diggante bi waaye la ma njëkk a def 300 000 yi damaa woo bokk ya fa nekk te gën a jege soxna sa ma ne leen damaa bëgg ñu jël ñaari oto benn bi sama oto lay doon ñu dem ñu yebal ay nit ñu jënd ay gàtt ba mu doy loo xam danañ ci mën di jëfandiku fii ba bis ba jënd ndugg mi jigéen ñi war a soxla waaye dërëm moom jërul mu di fi fanaan bu ñëwee luñ ci war a denc ñu denc ko ci magasin bis bu set ñu xam la ñuy jël noonu lañ ko organiser bañ toogee ay fan sëñ Abdou Khadir fa njëkk a ñëw waaye bi mu ñëwee dafa ne njaal mi kat yow lañ koy jox ndax sëñ Abdou nee na yow la fi yebal waaw ma daal di yëkkati jox famille bi ci ëllëg sëñ Moustapha Bassir ñëw moom it wax loolu kilifa yi ku ñëw rek loolu ngay wax yàlla dogal bañ demee bañ ne suba la ñaan gi sëñ Mahamadan delsi yëkkati 1,000 junni jox ma ak fukki nag ak fukki saa koy ceeb
waaw ne ma sëñ bi nee na lii mooy dem ci sarax si waaye nag nee na nga ci def farlu ak fulla ju mat sëkk ndax bisub ajjuma bee tax waxtu julli wi na fekk ñam yi lépp noppi ba bañ a am gàllankoor ci waxtu bi ma ne ko kon baax na ma it ma daal ne léegi buñ baasewu ci togg yi am ci biir kër gi ak mbooloo mu bari mi waaye nañ ma tànnal ñi am pëstéef te ne ci quartier bi te jege koo ci xam ne mën nga maa taaj añu midi nga ñëw ñu jox la ci dépense yi ku ko ci mënut nag bul laal ñi d'accord ñëpp jël accord ñu signé ko ñu jox leen la ma njëkk a def bi ma daataan def loolu it waa Daaray Kaamil laa njëkk a génneel seen nag ak seen ceeb ak la ca war a ànd ñu yónnee leen ko ba organisation bi daal sëñ bi nun niñ ko defee sax xamuñu ko ndimbalul sëñ bee rek ñoom moom ñu yebal waaye bi ñu noppee ba lépp jàll man damaa xëy nag ne leen kat nag yi lee fi des ceeb bi lee fi des dugub ji lee fi des ndax sëñ Moussa Basiri dafa andi une tonne dugub boole ca xaalis ma ne leen lee fi des ku ci ne ma ne leen lee fi des dajale ñëpp wan leen ko xaalis bi ñu téye ñoom ñëpp ma ne leen maa ngi dem maa ngi dellu ndax bi may ñëw fii man rasoal plein laa du sama essence door a ñëw te xaajagut kon man soxluwuma benn dërëm di ma fi toppe mission bi ma sëñ bi santoon nag jeex na maa ngi dem daal di ñaanalante ñu waaye bi ma agsee sëñ Abdou Lahad ku amoon renseignement la dama ko jub ci mbaar mi rek mu xàcc loxo bi waaw góor saa waay ji yëg naa na nga doxale de loolu rek a taxoon ma yebal la waaw góor a waay waaw bég waaw xam nga loolu dafa day soññee dafay soññee yu baree bari rek loolu xajut fii daal waaw waaye nun dund nañ ci loo xam ne xam nga mbir da nga ko dund ba dara ci àdduna lu des ci sa dund luy bóorati sa bët duutu am dara duutu buur sa bët waaw doomi Sëriñ Tuuba nga séq ak ñoom te man yi ma fi traversé yëpp ba ci sëriñ Sonia bi mi ñu doon jàngal yëgoon naa loolu ci moom waaw yëgoon naa loolu ci moom ci façon boo xam ne àggoon na ci ne ma yow daal boo teelee tari deel ñëw fii di ma wéttali ba fatu yu jot bul gaaw a demati mukk ca daara ja waaw ndax it gis na ne lu may wax man du ma ci ñeeblu léeg-léeg sax mu laaj ma mbir ndax da daan wax ne man lu ma ko ci wax rek dana ko doy waaye léeg-léeg mu laaj ma mbir bu ma ci xamul dara dama cey maandu waaye lu ma xam lu ne it gis na ne man awma ci lu may làq-làqal waaw ba bis sax mu àgg ci di ma seedeel naan ma waaw xam nga ñoo ñuy wax ay anglais ma ne ko déedéet mu ne ma yaa ko niroog ñoom jikko waaw waaye moom sant nañ yàlla daal ndax ñooñu ku jaxasoog ñoom te fekk leen ci jamono boo xam ne bii yàgg na da ngay sant yàlla lu bëree bëri ndax leneen li des ci jamonoog lu ngelaw li bari bari coow li du tax mu yóbbaale la moo tax sant nañ ci yàlla bu baax di leen sant yéen itam ci taxawaay bi ngeen taxaw ci liggéeyal sëriñ bi te di leen xamal ne njabootu sëriñ Tuubaa gi yëpp ngeen ko defal. at mu jot dañuy seet benn thème. boo xam ne dañuy jël Sëriñ Abdou Lahad muy exemple. par exemple tey jii. ren jii dañoo tànn benn thème boo xam ne maanaam jikko yu yàqu yi. taxawaay bi nga xam ne Sëriñ Abdou Lahad taxaw na ci. moom la ñuy waxtaane. alhamdulilah. te loolu jàpp naa ne yow it xëy na lim la teeloon na responsabilité. wallaahi. tax na nga am liggéey boo ci doon liggéey. dëgg la wallaahi. da nga ci mën a andi. wallaahi loolu day da cee liggéey bu rëy a rëy ndax it xam nga am na loo xam ne nag pour nga jël ko fokk nga am responsabilité ñeme ko waaw ndax am na ci loo xam ne responsabilité bi daf koo ñeme woon te bëggul woon sax ku ko ci wettali ndax xam ne moom li mu doon jël ni mu koy jëlee te waxtu koy jëlit da koy jox àqam ba mat sëkk ndax budul woon moom ci jamono boobu kon lu bari dana gën a yàqu ndax booba nit ñi àggoon nañ foo xam ne fii bu jëlul woon décision yooyu mu jël dana doy waar lool ndax it dafa nangu woon a déglu itam waaw ndax am na renseignement yi su ko war a masaan jël te jël ko fa mu ko war a jëlee du xaar dara day daal di jël matuwaay yi ci war te loolu lu ko mat la fi mu ne delloo si waxtaanam yooyu di ko jàngal nit ñi ak di wane ay jaar-jaaram ci yu baree bari ci biir njàngale mi la bokk te dafa am solo ndax jikko moom bu xasee yàqu rek dara desatu fa te yëf yi nag mi ngi dugg foo xam ne buñ ko teelu te téye dana àgg foo xam ne dana yéeme lool te am na ci loo xam ne lii nag ñoom
ci ndaw ñi dañ koo fekkewul ñu bari ci ñoom ci seen i jataay ak seen i doxalin bu ko defee ñooñu nag liñ jamonoonteel rek la ñuy jàpp ne mooy dara dañuy jàpp ne sax mag ñi leen bëgg a jaarloo fu jub wala leneen dañoo yaafus wala leneen ndax ñoom liñ jamonoonteel rek nag wax dëgg yàlla moom lañ mën a xam waaye nun ñi benn yi nga xam ne nun fekk nañ yu baree bari ci ba dund bi méttee lañ daan wax ci rey jàmbaar ak sumbul ak yeneen nun bu jamono soppi ko dara lu tuuti danañ xam ne jamono soppi ko dafa mel ne urée rek ci saakuy këyit la daan nekk bu ngoon jotee ñu tibb ko def ci këll yi baxal ndox ba mu baax ñu sotti ko ci ub ko buñ ko ubbee quelques minutes da ngay gis mu sekki ca kaw fekk ña ngay togg ñeex may teg fee nag di ko maanaam daal moo ripaas nag ay ireeg yooyu daal xaw ñoo sore te booba kilifaa ko mën a am waaw ndax booba jamono boobu kees suukar bekk mi ngi jar fukki dërëm ak juróom saako ciment juróom-ñaar fukki dërëm xam nga boobu waaye nag am xaalis bay di yombul woon maa ngi fàttaliku maanaam juróomi dërëm boobu gone goo ko may mënu koo ndekkee ba mu jeex ndax miis mburu wi di jar fanweeri dërëm tey ñaari dërëm la daan jar jamono boobu waaw patu meew Nestlé bi ñetti dërëm lay jar waaw am na koo xam ne it dama wax ba doone damay naan nun waa daara ji war nañ koy fàttaliku di ko ñaanal muy benn bëkk néegu sëriñ Soy bu mag buñ daan wax sëriñ Ahmadou Jong njabootam a ngi fi yàlla na ko yàlla yërëm te dolli teral ko fa mu nekk waaye gis nga bu ñëwee yëg ne yaa ngi bëgg a wàcc alxuraan day ñëw toog fi sa wet bu yëgee ne ay isib yu néew la ndese waaw day ñëw ne la man de maa ngi fekk sama juróom yi waaw ku wàcc rek ma jox la ko de nga xam ne ñu foofu wàcc rek ci jamono boobu jox na leen juróom yi nga xam ne it yow it juróom yi soxla goo ko soxla day tax da nga naan man de ni may yàkkamtee wàcc ba jot ci juróom yi waaw xam nga kooku moom it bu ko yàlla fayee loolu te mbàkke yu bari nag sama sang yi jëfandikoo nañ juróom yooyu waaw moo tax yooyu ñëpp ko war di ñaaral waaw waaye daal sëriñ Abdou Lahad moom liggéeyam wax dëgg yàlla mënee su koo fàtte waxuma li ngay teg sa bët di ko gis ci yim réalisé waaye jikko yi lim ci def te sëñ bi defar jikko moo ëpp solo lépp ndax mooy defar nit waaw nit moom ku judd rek nit nga waaye nite nag beneen mbir la nite moom dees koy def ci nit te fii ne gis nga bu fekkante ne tey ni ma la ko mën a misaalee ki nga jàngal ak ki nga jàngalul xul hal yastawi lasina yaxlamun wala lasina laa yaxlamun mi ngi mel ne tey ki nga xam ne rek dafa judd rek ba dem ba fer nga dugal ko ci néeg tëj ko fa moom ci néeg bi lay màgge fi la ko lekkam di fekk fi la ko léppam di fekk waaye yow yaay jógee ci pénc mi ñëw naan ko nangam xew na ci pénc mi mbedd mi nangam a fi xew li nga koy informé foofu rek loolu rek lay xam waaw naka moo ki nga xam ne nag moom bi mu xàmmee rek lañ ko génne ci biti kooku li muy xam ki ci biir du ko xam noonu nag la soree moom nag da daan fexe ba nit ki nite ci li mu lay réaliser ci sa kanam ak responsabilité bi mu lay jox ak fi mu lay jaarloo ak it nag mu jaral ko lu nekk moom yoonu Serigne Touba yi moom da ko joxoon àq boo xam ne àq bu yéeme la taxaw ko taxawaay boo xam ne bii képp koo xam ne kii daal moom foog na ci yow ak njub dana la jox cër ba nga jàpp ne yow lii sax yeyoo woo ko waaw kum ko yaakaar ci yow rek waaye nag noonu it la mën a wane ginnaaw képp koo xam ne gis na ne yow ku jubadi nga loolu moom bu boobaa du la ci jàppale du la ci dimbale loolu nag tax na li ñu ñaan yàlla waxtu wu ne rek yàlla fayal ñu ko ndax moom jullit yëpp a war a ñaan loolu ndax amul ku daawul jariñu ci moom ci biir ak ci bitti mas na maa fàttaliku benn kilifa boo xam ne sëñ Abdou Lahad dafa xewu fa amoon booba te kooku bokkul sax ci yoon wi waaye sëñ bi duy camion yu bari yónnee koy teraanga nee nañ ma ko joxal am ci magi kër gi ay bennet yu ko xam ne nag di ñoromtu mbir mi daal naan sëñ bi daal dafa xër waaye xam nga ne nangam waaye bi mu ko déggee da leen ne yéen de bokkuma ak yéeni xalaat ndax man de bu fekkee Sëriñ Tuubaa dañ ne mooy jëwriñu yonent bi kon képp ku ne ci toolam bii ngay bay man maa la war a joxub añ mu ne leen ma foofu laa ko teg ndegem ku ci yëngu rek yaa ngi ne ci tool bi ngay bay te moom mooy jëwriñ ji
kon ku fa yëngu rek man mi maa ko war a joxel añ boobee waaw kon kooku gis-gisam dafa yaatu waaw noonu nag la doxale woon ci mbir yëpp fa tabaarakallah waaye loolu daal sëriñ bi rafet na lool ñaan yàlla defal leen ci ndam ak tawfiix waaw di sant bu baax njabootu boppam gi te sëriñ Sidi Mbàkke nekk ci bopp bi ak mboolem ay rakkam ci ñoom itam li leen seen wayjur bàyyee woon ci ay jikko ak yi mu leen yare loolu rek ci lañ nekk ci sax ci jaamu yàlla ak liggéey ndax sëriñ Tuubaa moom li mu daan digle rek moom la sëñ Abdou Lahad nekkoon jàngale liggéey te jaamu yàlla loolu nag ci loolu rek lañ leen gis tax na ñoom it fii mu ne dara mënta buur seen bët ndax am nañu doylu ndax ci loolu lañ leen yar teg leen ci kon ñi ngi siyaara sëriñ si yëpp rawatina sëriñ si di mi ci bopp bi di leen sant bu baax di ñaan yàlla ñu yàgg koo taxawe ndax ñoom ñooñu ñëpp day di njabootuk Cheikh Abdou Lahad wax dëgg yàlla ñi ngi ci góorgóorlu ci yoon wi nga xam ne moom la seen wayjur nekkoon daan ci taxaw di ci liggéey ba yoon weeg diine jéeg yëpp duñ ko mën a fàtte ci kaw suuf kenn ku koy mën a fàtte moom duutu am loolu nag cant gu wér a wér la ba tax na lenn lu ci waay di doxee rek te roye ko ci moom mën nga caa am njariñul fii ak fële kon yàlla nañu yàlla boole dimbali yéen ñi koy taxawee itam yàlla kàttanal leen ndax loo gis rek fa jamono toll da nga ko fay tollale liggéey bi ngeen ciy def liggéey bu am solo la kon yàlla na leen ci yàlla taxaw bu baax a baax ngeen am ci ngërëmul sëriñ bi wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. وظالمين من كفاني الصدمات سعادتي عند الإله لي ظهرت عند ذوي الملاهي لم ينحني عند ذوي الخمور سوى رضا باق عند أموري